bismillahi barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigalu sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides, sëriñ Modou Amdi Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Moustapha Mbacké xalifa sëriñ Baara, sëriñ Abdou Aziz xalifa sëriñ Moustapha Abdou Aziz Baara, sëriñ Abdou Karim Mbacké xalifa sëriñ Abdou Aziz Baara, sëriñ Saliou Khadim Awa Ba, sëriñ Mame Baara Mbacké Xidmatul Khadim, Cheikh Abdou Karim Mbacké Moustapha ak mbooleem fédération Xidmatul Khadim ànd sëriñ Fallou ñoo amoon mbégte di leen yëgal bis bi nga xam ni moom lañ faral di def fii ci Kébémer di le 31 décembre 2021 bi si woo mbooleem mbokki taalibe bi nga xam ni ñoo nekk si gox bi di si jiital nag fédération Mawridou Zaman ci njiitu sëriñ Modou Seck ak mbooleem daayira bu nekk si tund wi. waaye buñ si tuddee daayira bi nga xam ni mooy daayira Xidmatul Khadim Touba Ndakar Sill, daayira Miftaaxul Nasri Touba Medina ak daayira Miftaaxul Xuyoor Jambaasin dana yóbbaale mbooleem daayira woo xam si nii moo nekk si dox si gox yi. waaye ñoo ngi woowit fédération des Baye Fall ci njiitu jëwriñ Modou Sène. xam naa ni sax ku mel ni sa njiir bu dikkee ba foofu dana gën a mën a yaatal ngir mën a woo Baye Fall yépp. kon ñu jël kàddu gi jébbal ko jëwriñ Jili mu wax si mbooleem fédération Baye Fall yi bisimilah suñu jiir. waaw asalaamaaleykum ginnaaw ban sante yàlla julli si yonent bu tedd bi ñu ngi siyaare suñu xalifa Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér. di siyaare ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba fii si gox bi di Kébémer muy Serigne Saliou Mbacké ibnu Serigne Khadim Awa Ba ibnu Serigne Bara di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Baye Sall sa kàddu yi am na solo ñuy woo ñëpp nag mboole seen moo xam ni yaa ngi dëkk Kébémer wala li wër Kébémer rawatina nag ngay wuyoo Baye Fall bokk ci kuréelu fédération bi nga xam ni jëwriñ Mamadou Sène moo ko jiite ànd ko waa Kébémer gépp muy daayira fédération ñu ngi woo kull koo xam ne la yaa ngi ci ëtt bi rawatina nga nekk Kébémer ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ni monsieur Abdou Karim Mbacké Moustapha moo koy def le 31 décembre nga xam ne moom caravane bi nga xam ne moom lañ bokk ànd koog moom di ko liggéey jàmbaar la ci Baye Fall la ci ndax lépp la loo xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci Kébémer di ko ànd ak moom la kenn mënu ko ci kenn jiituwu ko ci kon ñu ngi woo mboole seen moo xam ne la kull koo xam ne Baye Fall ngay wuyoo la fii ci Kébémer ànd ko waa fédération bi la ñu ngi woo ñëpp ci ndigalu Mamadou Sène nga xam ne mooy jiite liggéey bi ak jëwriñ ñoom Demba ak jëwriñ Sugo ñëpp jëwriñ Aline Badara ak ñëpp daal képp koo xam ne daal ci Baye Fall yi ngay wuyoo doon soppee maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu lay woo ñëpp ñu ci bis boobu di 31 décembre ñëpp waaj ko ñu àndandoo ko liggéeyal si Abdou Karim Mbacké Moustapha ñu ngi tuubaat baax ci jégalu. jërëjëf Serigne Jili kàddu yi mën na te matale na kon bu ko defee dañuy jëlaat kàddu gi rek jébbal ko Serigne Modou Syll mu ñëwal ni ci ñi nga xam ne ñooy parrain yi ak marraine yi ak dëkk bi nga xam ne ñoom lañ darajaal bés bi kon sëñ Modou Syll bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci xew-xew bu màgg bu rëy bi nga xamante ni si moom lañ dëgmal di bisub 31 décembre te Serigne Abdou Karim Mbacké woote ko fii ci Touba Kébémer kon ñu di ci sàkku mboolem taalibe yëpp rek ñu teew ci waaye bu ngeen gisee suñu jotaay bi tey xam ne am na lu ko waral ndaxte bis boobu li muy rëy dafa am ñoo xamante ni si dañ leen koo dara jaale ku ci mel ni Serigne Gora Syll di doomuy Baye Bara Syll nekk ca bitim réew bokk na ci ñi nga xamante ni si ñoom lañ dara jaale bis bi ak Serigne Diassé Diop di jàngalekatu alxuraan moom tamit dara jaale nañ ko bis bi. bu dee ci wàllum soxna yi muy soxna Xëri Kebe soxna Mamour Diop moom it nekk ca bitim réew moom it dañ koo dara jaale bis bi ak soxna Soda Kebe dëkk Ndaxaar moom tamit dañ koo dara jaale bis bi waaye bis bi tamit ñi nga xamante ni si ñoom lañ sédde bis bi nag muy Baye Fall yi njabi yi muy waa Njabi Fall ñoom it ñu ngi leen ci woow ci bis bi ndax ñoom it dañ ci am wàll ñoom lañ dara jaale bis bi di ci rendre hommage nag ñi nga xamante ni si ñoo nga xam ne ñoo daan ànd liggéey bi tey suñ borom jëlee leen fi ñoom tamit ñu di leen sàkkul ñaan ci bis bi mi ngi mel ni ku ci mel ni suñu Baye Malick Syll moom ñu ngi koy rendre hommage ci bis bi ak Baye
Baye ma mbay dëkk ca Louga di ndijaayi sëñ bi moom tamit ñu ngi koy rendre hommage ci bis bi ak Talla Sill moom tamit ñi ngi koy rendre hommage ci bis bi ak soxna Aïda Seck moom tamit ñu ngi koy rendre hommage ci bis bi ak soxna Ami Collé moom tamit ñu ngi koy rendre hommage ci bis bi nga xamante ni si danañ leen ci ñaanal yàlla suñu borom mu dolli leen jéggal ak Serigne Assane Kébé moom tamit ñu ngi ko ci rendre hommage kon daal mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu yemale foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw koy jërëjëf Serigne Modou Sylla kàddu yi mat na te matale na noonu rek la ñuy wéyale liggéey bi jox kàddu gi soxna Diarra Bousso mu wax si turo soxna yi kon soxna Diarra bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waa di wax ci liñ fi dajale rek muy cant ànd sëñ Fallou di nekk le 31 décembre incha allah rabbi maa ngi ci woo soxna yi di woo fédération soxna Diarra yi ci jëwriñ ji di Mame Marie Mbacke ak soxna Binta Ba di ci woo soxna yëpp waa Ndakaar si la maa ngi leen ci woo ñu teel a génn ci liggéey bi comme nan ko daan defee rek di ci woo waa Mbacke di ci woo ñëpp di ci woo képp kuy soxna rek maa ngi la ci woo ñu teel a génn jàpp ci liggéey bi teel a taal teel a yegg jërëjëf soxna Diarra ci kàddu yu rafet yi kon noonu lañuy gën a wéyalewaat liggéey bi rek jox ki nga xam ne moo nekk jëwriñu waañ bi di Mouhamed mu wax si mbooleem liggéeyu waañ bi bisimilah. jërëjëf sëñ Saliou kàddu yi am na solo loolu comme soxna Diarra Bousso fi mu daanalee rek noonu la ko daanalee mbokk taalibe yëpp di woo ñëpp waaye woote bi nag dafa am jëriñ bata daanaka ñoo koy soñ suñu bopp ndax liggéey bi moom nu mu gën a teelee rek gën a baax ñooy woo nag mbokk Baye Fall yi nekk Kébémer ak li wër Kébémer yëpp seulement ak mbokk njab yi mbokk toog yi mbokk gàddi kebe yi ñu daal bàyyiwuñ kenn ndax sëñ Karim moom sëñ Karim bu ñëpp la ñooy sàkku nag teewaayu ñëpp te lu mu gën a teel rek gën a baax ñoo ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi. waaw kay jërëjëf Serigne Mouhamed kàddu yi man na te matale na noonu la ñuy wéyalee woote bi rek di woo mboolem kilifa diine woo xam te ni mu ngi si gox bi waaye buñ ci tuddee ku mel ni Serigne Moussobe Bousso moom Serigne Omar Bousso ak mbooleem njabootu Serigne Omar Bousso bépp gi nekk si Kébémer Serigne Khadim Mbacke Gaddu Marama Serigne Khadim Fall ca Daaru Fall ak mbooleem waa Daaru Fall yëpp Serigne Papa Aydara ak mbooleem sëtu yonent yi nga xam ne ñoo ngi si Kébémer Serigne Mame Cheikh Fall ca Njebi Fall ak mbooleem njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall Serigne Lamine Diop buñ ko tuddee tudd nañ mbooleem koo xam te ni yaa ngi ci njabootu Cheikh Ahmad Diop Alaaji Jaaja Mbay taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara taalibe Serigne Modou Aïssa ñoo ngi koy woo bu baax a baax ak mbooleem njabootam gépp waaye nag ñoo ngi woo fondation soppay Serigne Saliou bi nga xam ni liggéey boo gis Cheikh Abdou Karim da nga leen gis sawet ga ñoo ngi leen di woo bu baax a baax ci liggéey bi waaye ñoo ngi woo bu baax a baax fondation ànd jëfal Serigne Saliou ca Touba Louga di ay kóllëre Cheikh Abdou Karim Mbacke Moustapha di woo mbooleem fédération bi nga xam ni mooy fédération Tidiane yi xaadir yi ak mbooleem tarixa boo xam te ni moo ngi ci Kébémer noonu la ñuy woowee it waa Rabita bi nga xam ni moom la Serigne Juga Sylla jiite te nekk si dëkk bi di jàngale alquran ñoo ngi leen di woo bu baax a baax ci liggéey bi waaye noonu la ñuy woowee it mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo nekk si tund Kébémer buñ ci tuddee Gàddaafe Njabi Fall Gàdd Mbirama Peex ak mbooleem dëkk woo xam ne nag yaa ngi si tund wi rek sëriñ bi moo ngi lay woo ci bés bi nga xam ni moom lay sant sëriñ bi di ci woo mbokk taalibe yëpp ci bés bi nga xam ne mooy 31 décembre. mu woo waa Tobbi Diop waa Ndakaar Xabu waa Baxdaar waa Ngéyeen waa Kandala waa Colom Fall ba Sagata ak mbooleem dëkk yoo xam si nag yaa ngi si tund wi sëriñ bi moo ngi woo ñëpp ñu gën a jàpp ni bés bi le 31 décembre la incha allahu rabbi yàlla nañu saa borom yóbbu ak jàmm ban yegg seeg jàmm te defe ko na ko sëriñ bi bëggee wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh